Assalamualaikum warahmatullah ma ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu ak di leen balu ak di ñaanal ñepp jamm wër bu dufa wa tay nak ñu ngi ñew tay ci suñu plat bi tay ñu ngi togg tay basé ciéré basé ciéré basé bo leen ko déggé nak yi muy andal ngi ni wa dañ ci def suñu ndawal lu doy ndawal la ngi ni ku ne xam nga ciéré mom ndawal ko yo suñu ndawal ngi li yeup suñu laxas la machallah ñokoy defra suñu bop buñ ci joggé dañuy ñew ci ciéré ji ciéré jaangi ni lalo baangi ni lalo bi ñun ñokoy ciéré lalo ko ciéré baangi ni wa buñ ci joggé ñew nak ci suñu tigé dégé bi ñi toggé suñu bassé ku ne xam nga né ciéré mom bassé mom nañu am rek gerté sénégal bi mi ngi ni ku ne xam nga nu muy def machallah wa gerté gi lañ koy toggé ñew nak ci suñu tamaté baangi ni mom lañ koy toggé ki soble bi la ci nokkas bi ki day am touti rek touti netatu net bi nak dang koy raxas ba mu set wal ko ci machine bi tek ko nonu mu ngi nonu wa buñ ci joggé suñu xorom ngi ni li nak dañ koy bëgg lool nak li diw ñor la dañ koy bëgg lool ci suñu ciéré wa buñ ci joggé nak ñebbe baangi ni ki suñu kané la pour nokkos bi poivron yaangi ni mom lañu wara ñew défar poro yi ak pêche chinois yi légui poivron baangi ni gis ngeen li yomb la ku ne xam nga yomb dañ koy soxla bu baaxa baax ci ciéré basé daf ciy neex suñu carotte ngi ni li pomme terre bi la dañ ko ciy soxla ki choupame bi la dañ ko ciy soxla bu baax nak ñambi baangi ni ak kani tembal bi yeb dañ ko ciy soxla laurier bay mi ni dañ ko ciy soxla lepp ci suñu ciéré basé ki laaj bi dañ koy soxla tamit ci ciéré basé bi buñ ci joggé nak suñu nokkos bi ñu defaron mo nekk ni suñu brodo bi li mo remplacer ay majo ay safsafal lepp ngi fi légui nak dañu naan yop li ci safsafal bi daal di koy mariner suñu yàppu suñ ko defee ni mariner ko ba mu saf ku nekk xam nga buñ ne rek ciéré basé la duñ ci nangoo sonn si enkañ ciéré basé dafa soxla yii yépp waaw ndaxte dañuy ñëw tamaté bi dañ koy rosi ba mu dox macha allah waaw nii daal dañ koy defee tey waaw lii daal da ciy baax bu ñu paree daal da ciy wis nag suñu tuuti xorom bee nekk nii waaw daal di nag def nii rek mélangé waat ko ba mu dugg ko waaw benn kuddu rek ngay def rek parce que dafa saf parce que ay légumes rek lañ ko def rek brodo bi ay ndugg légumes kese lépp ndugg la comme ñun suñu xale yi moom duñu laal xale yi léegi duñu lekk ay légumes da ngay jël lépp defar ko sa magie bopp sa brodo bopp moo nekk saf-safal yi moo nekk nii buñ ci paree nag léegi dañuy ñëw daal di rosi nag rosi ko ba mu toog jàpp sa jàmm dañuy xoog moom rek asalaamaaleykum waaw suñu cin bee nekk ni macha allah ah maa ngi koy may nag sama jeeg bi ma yónnee sama cin bi ah madame ba tataan day ne ma daal togg yi moom foog ma yónnee la cin sama GP bu baax bi awaja rek indil ma ko macha allah waaw léegi daal ñu rosi nag suñu ndawal bisimilahi rahmaan rahim ndawal moom boo ko rosee danga koy bàyyi muy foofu moom rek ba ca kanam ñu dellu ci waat mbokk yi bu ko defee bu mu toll rek ñu wanaat leen ko insha allah waa léegi rosi nañ suñu ndawal ba pare ma ne ko rosi nañ suñu ndawal ba pare léegi nag dañuy def suñu soble bisimilah ñu paree nag daal di koy def suñu tamaate
safal bi ben kuddu kuddu bu ndaw rek légui nak ñu nokk ak lañ doon won fi ñi def ci rosi bi voilà c'est bon makko mo nek ni wol nañ ko ba paré rosi bi mo nek ni dañ ko ci def nak ko ci yeb sorti ko ci yeb ba mu sax rek légui nak ñu yëngalaat tamate muy dox ni non dox na dal gis ngeen lu ngeen dox ma sha Allah ma sha Allah la xet mi ngi ni dal yore na def ni ni leg nak da nga nan yoot sa tege dege bi fekk bobu jël ma ko ba pare soko jambe ba pare legi nak dox na da nga nan yoot nak legi suñu tege dege fekk jamba nañ ko ba pare am ngeen tege dege Sénégal bi moom macha Allah mu ngi noonu daal fekk nañ ko ci digal ko ci ndànk bu foofu moom la léegi nag dañuy ñëw léegi yëngal ko ci yëngal ko ba mu maas ngeen mi ngi bax léegi nag dañ ci def suñu laxas laxas yi léegi lépp lañ ciy sànni rek ci biir mu foog moom waaw tëbbal ko ci ndànk rek su nekk nii daal léegi nag dañ koy ubbi ci kanam ba mu dugg gerte gi bu ndawal li bu baax a baax waa mbokk yi ñooy nii ñu ngeen suñu ñeexu baase baa ngi nii ndawal li daanaka ñor na ndawal li dañ doon xaar moo loolu yi di bàyyi ko muy gosal muy foog ci bi rek bu ñu paree nii gis ngeen lépp jub na macha Allah laxas yi tamit gis ngeen laxas yi tam ñor na gis ngeen lépp ngi ne léegi nag bu ñu paree noonu dañuy def nag léegi suñuy légum baase la ñu wax day am chocomi carotte carotte baa ngi nii gis ngeen carotte baa ngi nii léegi léegi bu ñu paree ci carotte bi léegi dañuy def suñu ñebbe mu ànd ak légume bi ñor ndànk diw bi mu wàññi suñu gaz bu koy siita ndox mi lay sit daa war a am na ñebbe bu baax waaw baase de dañu wax baase cere ñu naan baasa neex baasa neex baasa neex baasa daal neex la ñu wax ñu ngi nii ñu ngi nii daal ci suñu baasa ok na macha Allah macha Allah baasa daal la ñu wax baasa baa ngi nii waaw léegi nag mbokk yi lii ne daal lañ koy def bàyyi ko muy gosal ndànk rek muy foog cin li xam nga fii moom loo fi def rek da ngay bàyyi cin li di foog moom waaw nii daal lañ koy def daal léegi légume yi ci des mu ngi nii léegi dañuy tij ndànk suñu cin mu baax léegi légume yi bu ñu paree nag suñu yomb yaa ngi nii yomb yi lañ ciy def ñëw def ci tam suñu ñaam bi ñëw def ci tamit suñu pompiteer ak suñu kaani tëmbal lu ci nekk étape par étape ak ni mu ciy demee bala léegi nag bala ñu ciy def sax légume yi ci des nga xam ne booy dugal muy ñor dañuy dëbb fii suñu nokkos nokkos bi nag lépp ngi ci am na laurier am na laaj bu doy nag am na toq nettatu parce que jaru muy bari ak soble oignon
kani salade lepp ngi ci biir legui nak ñu jël tamit tout rek ci suñu brodo bi def ci ma sha Allah mom lañuy wal ni legui nak ñu ñow rek ko wala ñu ba pare bu ñu joggé ci fofu tam dañuy ñew fi xam ngeen fi mom ku ne xam nga fi di fi nek wa fi mom ku ci nek rek xam nga lu ci nek ana bant ci rek wala wa parce que ciéré mom bu ko jëlal kuddu day forox gis nga fi da ngay set man nak bëgg na lool dama amone ciéré ju neex sama goro sama mam sama xarit man dama na sama gorom man sama goro sama mam la sama xarit wa mais ciéré ji ma yone won dafa jeex bi nak sama ben xarit bo xamné nak dafa yor ay xalé yéena ma gëna xam motax ma sebet ko bu set wa yobante ko cindi néna ma da nga yow dal waroko wona sebet manako bi aduna koy